bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Moutada ibnu Serigne Abdoul Fatah Mbacké Falilou yow mi jiite commission sociale bu Touba ca kanam feggoog Serigne Abdoul Fatah Gueye Serigne Bara Mbacké mi jiite massification bu Touba ca kanam ak Serigne Balla Mbodj ak mboole seen délégation bi nga xam ni ñoo bàyyi ko ca Serigne Abiboulahi Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal ak Serigne Abibou Mbacké Serigne Abdoulahan Mbackeem Serigne Abibou ñoo ngi leen di nuyu ci turu président Bougane président mouvement gëm sa bopp le jàmbaar ak mbooleem responsable yi mu àndal bàyyi ko Dakar ñu mën cee lim Moussa Niang Babacar Soustin ak Abdou Gueye ak soxna yu sell yi nga xam ni ñoom la àndal ak délégation bi nga xam ni ñoo nekk gëm sa bopp Touba ci ñëw teeru président Bougane tey ànd ak moom ci bés bi nga xam ni bésu sant suñu borom la ko président Bougane def may yëkkati kàddu ci turu président Bougane Gueye nee na daa ñëw tey fii ci dëkk bu sell bi di Touba ñëw fa ci kàddu gëm sa bopp gépp gi nga xam ne ni moom yi moo ne ca bopp ba moo tax bi yëf yi xewee ci dëkk bu sell bi di Touba muy mbënd mi moom kat kenn ku ne xam na ni la jiitu mooy taalibeeb Serigne Touba la ca tege itam doom la ci dëkk bu sell bi nga xam ni moo di Touba ay wëllëreem itam ñoo nekk ci dëkk bu sell bii di Touba kon ak njabootam itam dëkk ci dëkk bu sell bi nga xam ni moo di Touba moo tax ba lii xewee booba ak léegi su ngeen ku ko topp yaa ngi gis mi ngi bind mi ngi wax lépp lu jëm ci ay solution ci dëkk bu sell bi di Touba ak taxawaay bi nga xam ni moom war na ko ci nee na heure bi war naa fekk mu ñëw bu yàgg waaye xat-xati jamono ak fi jamono toll ci moom ak liggéey bi nga xam ne moom la nekk di ko def ci Dakar ànd ko kilifa yi nga xam ni ñoom la nekkal moo tax boobaak léegi waaj mi mën a egsi fii tey jii samedi mu jàpp ni muy xaw a gën a yaatu tuuti mu ñëw fii ñëw ci waa Touba ca kanam ne li muy jiite ci ay kàddoom mooy ñaanal xalif général kulu murid Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ñaanal njaboot ak Serigne Touba gépp waaye nuyoo boobu jaarle ko ci wasilaam Serigne Moustapha Mbacké Mouhamad di ñaan yàlla gën koo dëgëral gën koo kattanal moom président Bougane nee na daa ñëw tey ci tànki taalibi tànki doom tànki xarit tànki ku dëkk ci dëkk ak koo xamante dafee am ak njaboot ñëw di barkeelu si indi hadiyaam ni ko Serigne Mountakha Mbacké woote woon lu jiitu loolu kenn ku ne xam ne président Bougane ba mbënd mi amee rek la woo ñi ko nekkal fii ci Touba ni leen defal leen ma xayma mbooleem quartier boo xamante ni am nan ay jafe-jafe yépp ngeen dem fa recensé ko waxtaan ak ñoom waaye ba ndigal la jubee sëriñ bi woo waa Touba ca kanam woo mairie bu Touba woo waa Hizbut Tarqiyyah dénk leen liggéey bi la ni man kat taalibeeb sëriñ Touba laa ca lépp lu may def ci ndigal laa koy def lu may wax itam ci ndigal laa koy wax ndax ndigal doon ab taalibe damaa gënal lépp lu ma mën a am ci àdduna doon ab taalibe moo ma ko gënal ca ku mas a topp président Bougane ay waxam muy plateau télévision muy loo ko mas a dégg muy wax suy jëlee exemplaire bu koy jël da koy jël ci Touba ca kanam ci ñi nga xamante ni ñooy doxal am réew ci su fekkee ni nit ñi doyloo nañ leen ci mënal sa bopp sañal sa bopp loolu la président Bougane xamoon naka jekk mu koy waxtaane moo tax nag naw gum naw kuréel geeku doxinam ak sellal ak jubal gi ñu nekkal ci dëkk bu sell bi di Touba ak réalisation yu mag yi ñu ci def moo tax nag mu ni day ñëw tey Serigne Moutada yëkkati hadiyaam teg ko ci seen loxo ndax yéen a gën a xam fan la yell ak ci nan la yelle nee na itam daal xamul fu ngeen ko bëgg a dugal yoonam nekku ci yëkkati na lu toll ci 5 millions di juróomi millions yëkkati ko jox leen ko yéen waa Touba ca kanam ak ngeen joxal ko Serigne bi yéen a xam nu mu koy def moom nee na ab taalibe rek ba mu ko joxee la ca génnan kon nag lii mooy kàddu yi nga xam ni moom la président waxoon ñu yëkkati ko jëmale ko ci Touba ca kanam waaye itam nee na Touba itam xam na ni
mi ngi séddoog ñoom jafe-jafe yi fu mu nekk mi ngi leen di xalaat ndax daa bokk ci Touba bokk ci waa Touba kon nag mi ngi sant ñëpp di sant itam waa Touba ca kanam cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee ndax nee na amul fu mu yem ndax nee na moom mii di président Bougane moo waroon a ñëw futteeku laxasaayu takk ak der def lii ngeen di def ngeen wuutu ko ci nag kon nee na moo leen nekkal fee ngeen nekkal ko fii nee nag daray politique yëkkatiwu ko Serigne Touba la gëm Serigne Touba la yaakaar ndax moom mii ñun ñëpp seere nañ ñi président Bougane mësul ñëw bay indi ndimbal ci dëkk bi wooñu ñun ñii ndax nee na taalibe bi dem ci kër sëriñam jërul muy yëglu jërul muy wax ni fii laa jëm jërul muy wax ni lii laa indi ba muy indi xaalis ba ci sëñ Abdou Samatam sëriñ Souhaïbou dem na ba génn Touba soog maa woo ni ma duggoon naa Touba vidéo yi sëñ Abdou Samat su ko wanewutoon kenn du ko gis waa mu xadamatul xidma ñoo dem ba seere jëfi président Bougane ci lu muy def ci koor gi nee na kenn mënu ko ci moom ñoo ko seereel seen bopp waaye mosu koo wax kon nag taalibe bu ñëw la di indi hadiyaam comme ni ko ñëpp di defee boo xamante ni daa ñëw ngir bokk ak yéen lépp lu jëm ci jafe-jafe dëkk bi mi ngi sant bu baax di gërëm di ñaan yàlla dooli leen tawféex dooli ñu tawféex baax a baax ñun ñëpp nag sëñ bi ñu ngi leen dénk ngeen ñaanalal ñu président Bougane am na yéene am na xalaat am na gis-gis ci Touba ak waa Touba am na yéene ju rëy lii di ndox mii wax na ma ci ay xalaat yoo xamante ni nee na su nawet bi jàllee fas yéene cee taxaw ndoxum Touba nee na mu ko waxee woon ma nga ca dellu ca ginnaaw ndax nee Touba daa xam ni moo di dëkkam mooy léppam kon nag lu ngeen def itam ngeen bàyyi ko xel ni moom ci seen biir la bokk nekkul ku bokk koo xam ne nii nekkul ci yéen ci seen yéen la bokk sëñ bi. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool kattanal ko wéral ko dëgëral ko di yëkkati kàddu ci turu Touba ca kanam gépp jiital ci Serigne Abibou mi nga xam ne mooy kilifa gi te amoon yéene fekkee jataay bii waaye nganta tax ak tolluwaayu jamono di yëkkati kàddu ci turu Serigne Abdoulahat moom Serigne Abibou ak Serigne Mamor mi nga xam ne mooy président wu Touba ca kanam te man mi ma topp ci moom di yëkkati kàddu ci turu Serigne Abdoulahat Mbacké moom Serigne Djili mi nga xam ne mooy président commission des finances bu Touba ca kanam ma nga ne toog di yëkkati kàddu ci turu Serigne Motala moom Serigne Abdou Fatah mi nga xam ne mooy président commission sociale Serigne Bara Mbacké mi nga xam ne mooy président commission massification soxna Ndeye Diop mi nga xam ne moo jiite soxna yi Touba ca kanam nekk ci ron soxna Bintu Mbacké Serigne Modou Bousso Ba nekk adjoint trésorier ak Serigne Moustapha Dieng bokk ci commission des finances ñooñu la Serigne bi yebal ñu ñëw teertu la dalal la nangu jéego yu am solo yi nga xam ne dox si nga ko ci dëkk bi président Bougane kon nuyoo yëpp nag ñu ngi koy yëkkati jébbal la ko yow ak mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci dëkk bu tedd bii di sant yàlla bu baax nag ci sa teewaay bi di la ci sant di la ci gërëm di la ci jaajëfal ndax ni nga ko waxee tànk yi taalibe la jëf ji jëfi taalibe la te wane nga ko ci anam gépp ndax dëgg la ci li ngeen di yëngu nekk homme d'affaires nekk opérateur économique nekk tamit koo xam ne da ngaa am yéene ci réew mi day wane kon bu réew mi soxlaa nga sol saw daal di jóg rawatina nag fi nga xam ne fi nga bokk ci wàllu pas-pas te mooy Touba gi nga xam ne moom la ñu bokk nekk bu yàlla dogalee am lu fi suñ borom wàccee di loo xam ne tawféex la ndax bépp nattub suñu borom bu mu wàccee boo ko xoolee mooy gën ci ñam ko wàccee tey Serigne Touba day koo xam ne lépp lu yàlla dogal neex na ko ndax noonu la mas di doxee te loolu mooy feeñ ci am njàngaleem te loolu la yar ay taalibeem kon boo jógee indi sa addiya joo xam ne yaa ngi ko jëmee ci jafe-jafe bii tànn Touba ca kanam jaarale ko ci loolu Touba ca kanam gépp amel nañ la cant amel nañ la njukkal di la ci jaajëfal bu baax di la ci ñaanal lépp loo ci yéene ci lu baax suñu borom defal la ko ci waaye di la ci ñaanal tamit bépp yëngu-yëngu boo xam ne yaa ngi koy def suñu borom defal la ci barke defal la ci lañ ci bëgg ndax Touba ca kanam kat day kuréel goo xam ne dara taxu koo jóg lu dul liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi day kuréel goo xam ne tamit ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha rek lay dox bépp jéego bu muy yëkkati mbaa mu koy teg day fekk mu dëppook ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha jëflante gi muy jëflante kuréel yi ak service de l'État yi ak ku mën a doon tamit ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha lay tegu liggéey bi nga xam ne tamit ci la ñu nekk nii Touba ca kanam di ci yëngu ba Touba ca kanam tàmbalee ak léegi te mooy ci secteur yu wuute ba nga xam ne tey jii bu ñuy wax modèle de développement économique wala modèle de développement communautaire wala économie financement participatif yooyu xeet yëpp buñ koy wax Touba ca kanam dañuy jël comme exemple li ko waral nag mooy daa teg tànkam ci njàngaleem Serigne Touba ca la mu waxoon ca njaareem
ba muy taxawal jumaay njaareem ji laajoon 20 dërëm yi ak juróom-ñett ci njàngale moomu la tegu waaye boole ci nag njàngaleem suñu sang bu baax ba Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma te mooy laaj lu ñu man di ko def fu ñu xam Touba ca kanam day laaj nit ñi lu ñu man di ko def fu ñu xam ba noppi di ko leeral loolu moo tax depuis bi mu tàmbalee ak léegi li mu investir ci dëkk bi buñ la waxoon ñaata la mën ngaa estimer jàpp ne ay 50 de milliards la alors que ci 11 milliards 500 au maximum 12 milliards ci lay toll li ko waral mooy ñi ciy yëngu ñëpp ay volontaires lañ yoo xam ne dañuy jaayante li ñuy def apport bi ñuy indi en terme de main d'œuvre loolu boo ko évaluer woon Touba ca kanam dañ naan lim def ci dëkk bi mën na minimum 20 à 30 milliards waaye ginnaaw ñi ciy yëngu ñi ëpp ci ñoom dañuy jaayante takk seen digg laxasaayu di liggéeyal sëriñ bi te yàlla tax loolu moo tax Touba ca kanam mën a def ay réalisation yu mag ci kaw bu ndaw te loolu mooy li sëriñ Touba woote woon te mooy xidma kon nag ci cadre boobu ci la Touba ca kanam taxawale woon kuréel gu ñuy wax opération wàllu loolu mi ngi am boobaak léegi war naa man ñett jàpp ñeenti at nga xam ne at mu jot dañoo am équipe boo xam ne dañu leen wutal équipement nécessaire yi tax ñu mën a def ay drainage des eaux pluviales am personnel am ay engins lourds ak i pick-up ak jumtuwaay yi ñu war a am yëpp ak ay moto pompe yoo xam ne heure bu nawet bi tàmbalee ñu tàmbali liggéey boobu ba nawet bi jeex léeg-léeg sax ci biir noor bi dañ koy liggéey ndax Touba dafa am napp bi yàlla dogalee nag ren ji aussi ñu nekk ci boobu liggéey Serigne Abibou amoon xalaat bu am solo ne woon nañ ko ci yokk te mooy nañ fexe ba préparer benn site de recasement boo xam ne ñu ngi ko tuddee Kër Wallu mu nekk benn hectare boo xam ne Serigne Seck C3S moo ko abal ñu aménagé ko def ci ya ca war a nekk yëpp te booba taw bu bari bii toll ci 140 mètres cubes ñu koy xayma ci 140 millimètres taw boobu amagutoon kon loolu dafay delluwaat ci anticipation bi nga xam ne képp kuy yor lu mbooloo bokk da nga ko war di sóoraale bi yàlla dogalee taw bu bari bii ñëw nag ci la njariñ loolu feeñe lool ba fi mu ne nii sax liggéey bi ñu demee ba mu àgg ci finition yi nit ñi dañoo jàkk-jàkk rek song ko ne amatuñu fu ñu nekk ñu ubbil leen ko ñu nekk fa mu nekk bërëb boo xam ne moment bii may waxee yow am na sax ay action yoo xam ne état wu Sénégal indi na ko ña ngi ko fay def lu mel ne ay tente lu mel ne ay mbaar ña ngi ko cay dolli ngir mu gën a mën a accueillir ay nit liggéey yu mel noonu nag boo ko Touba ca kanam dee def dafa fekk ne ni ma ko waxee léegi dafa teg tànkam ci njàngaleem Serigne Touba ci biir loolu nag yàlla defaat ci jeneen tawféex mooy liggéey boobu Touba ca kanam nekkoon di ci nab bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha dafa yëkkatiwaat leneen ndigal loo xam ne dañoo gëm ne dafa ñëw di renforcer Touba ca kanam te mooy woo commune bu Touba ndax ginnaaw ñoom ñooy premier magistrat de la ville lépp lu yëngu ci dëkk bi dafa concerné commune bi woo daayira Hizbut Tarqiyyah ci wàllu organisation ak seenu njàmbaar ak seen Pastef doon gi ñu doon ay soldats mu ne àndaloo leen yëkkati 200 millions teg ci seen loxo ne fas yéene nañ ko fas yéene liggéeyal ci liggéey bii Touba ca kanam nag ginnaaw mi ngi ci woon te ndigal li benn la te ma nga ca lee mu boole lépp rek jël lii tamit fas yéene ko caa dugal lépp di benn kon sant nañ bu baax a baax ci teewaay bi gërëm ñi nga àndal jaajëfal ci jéego yi ak tànn gi nga tànn Touba ca kanam jaarale ko ci li nga jëmee ci biir liggéey bii kon loolu ci turu mboolem ñi fi teew ñoo ngi la ciy sant ñoo ngi lay gërëm ñoo ngi lay jaajëfal ñoo ngi lay ñaanal di masawu ñëpp di leen masawu yéen tamit ndax Touba moom murit yëpp fi la ñu dëkk benn ñu dëkk fi ci jëmm wala ñu dëkk fi ci xol kon lu fi xew rek mën nañ ko masawu ñëpp masawu ko Sénégal gépp jaale ñi nga xam ne seen i bakkan wàññi ko na ci suñu borom dolli leen yërmande ak njëgal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.